وصلى الله على النبي المصطفى المجاهد الأكبر محرر البشرية وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا من بعده وجالدوا واجتهدوا ورضي الله عن أئمة الإسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي في دجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمنا ngeen baal ma ñu bare may xool ndax li ma sol dama nekk ci campagne électorale waaw te comme homme politique yi àbb nañ ñu sunu grand mbubb yi àbbu ñu sunu koppati yi àbb ñu sunu kaala yi ba àbb kaan yi àbb sunu aaya àbb sunu xadis kon ma àbb leen seen pantalon ak seen veste ak seen cap waaw wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas loo ci man mel ni nag dama leen di tooñ noonu rek barakallahu ñu nuyu ñi fi teew wax dëgg yàlla sunu wayjuru bopp rëy ci ñun lool mu di Cerno Habib Tall mu ngi toog ànd ak ñi mu àndal fa tabarakallahu wayjur piir la ci man sonn ci man bàyyi ma xel li may defit ñor ko kon nag bu fi ñëwee ñu nuyu ko te bu ñu ko nuyoo mel na ni famille Cheikh El Hadj Omarul Fouti yépp nuyu nañu leen nuyu itam ñi nga xam ni ci wàllu diine tabarakallahu ñoom lañu fi am kii di maam bi nekk Tiwaawoon di Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh kële di maam nekk ca Touba di Serigne Cheikh Saleh ak këru diine yi fi des yépp seeni njaboot yépp ñu ngi fi ñu ngi leen di nuyu di leen masawu coono mu mel ni kilifa yi ñu bokk ci wàllu kër gi it fa tabarakallahu la ko commencé ci Serigne Moustapha Serigne Abdoul Aziz si doomam yónnee na fi délégation bu am solo ñu ngi koy gërëm di ko sant Serigne Mansour fa tabarakallahu may doomam maa ko fi teewal bu dee Serigne Abdoul Aziz ak Cheikh Ahmed ma mu bokkal ñoo féete woo ñaan nga kon nag lépp rafet na ñu ngi nuyu muqaddam yi ñu ngi nuyu président wu daayira yi ñu ngi nuyu itam président wu fédération yi yépp nag teg ko ci bu daayiratul kiram nuyu itam sunu mbokku association islamique yi nga xam ne yépp teew nañu fi rawatina nag sunu cheikh yi bopp yi di waa ibadur rahman وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما ñu ngi leen di nuyu kon nag di leen gërëm ci seen teewaay
di gërëm itam seen jeunes yi nga xam ni mobilisé wu nañu di nuyu itam waa solidarité islamique bu El Hadji Badara Seck fa tabarakallahu ñoom ñépp teew nañu fi waaw association pour la sauvegarde du Coran ñoom itam sunu mbokk Ousmane Bey moo leen teewal ca gannaaw dama toog rek jot benn lettre ma ubbi ko fekk ca benn diplôme ñoom waa association bi ñu ni ma ñoo la yónnee diplôme bi ndax ñooy association pour la sauvegarde du Coran te li ngay def ci alquran muy jariñ ndaw ñi amul kenn ku tollook yow ku koy def kon nag ñu jox la diplôme bi waaw nag ma seedeel leen ko gërëm leen sant leen yal na yàlla barkeelal leen fa tabarakallahu ambassade d'Iran ñoom itam yónnee nañu fi délégation sunu mbokk shérif moo ñëw teewal leen fi kon nag ñoom it ñu gërëm leen sant leen ndax ñoom itam àllarba lañ doon def sax seen anniversaire yónnee woon nañu fa itam fa tabarakallahu sunuy collaborateur lañ mu mel ni itam sunu mbokku parti politique yi teew nañu fi waaw PADS te mooy waa yaakaar naa ànd jëf dafa mel ni sunu mbokk Mademba Njaay mu ngi leen fi teewal PLP bu sunu bay bële Babacar Niang sunu mbokk Abdou Fall mu ngi ko fi teewal CDP garab gi bu sunu mbokk Ibader Gédé Diouf mu ngi ko fi teewal PDS Parti démocratique sénégalaise sunu mbokk Boubacar Sall ñëw na fi ànd ak délégation yónnee mayit beneen carte de visite wax ca la mu ca wax yépp tabarkal la mu mel ni nag ñoom ñooñu fi yónnee ñu ngi leen di sant koo yëg mu yëg la koo yëgul rek du la yëg waaw mu mel ni nag sunu section étrangère yi itam waa États-Unis teew nañu fi waa Espagne teew nañu fi waa Italie teew nañu fi waa France itam Angoulême ak Bordeaux ñu ngi fi teew waa Gabon teew nañu waa Gambie teew nañu waa Côte d'Ivoire teew nañu kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant te instruction yi ñu leen di joxit bu ñu demee nañ ko appliquer ndax ni ñuy wotee Sénégal la ñuy wotee ci àll bi ok Maodo ok dañu wax sunu bayu bopp Maodo Sy bu El Hadji Abdoul Aziz Sy yónnee na fi délégation ni bu mënoon mooy ñëw waaye góor gi dafa am fu mu ko yónni kon nag fa tabarakallahu mu ngi ànd ak ñun ci jataay bi yónnee fi délégation boobu ko ñu ngi koy gërëm di ko sant gërëm nag responsable yépp gërëm coordination yépp gërëm section yépp gërëm sunu collège yu père yi ak maire yi gërëm itam sous commission yépp ak cellule yépp fa tabarakallahu dafa naaj ba noppi te sonn ngeen naaj bi tàng na waaye itam yàlla war na leen koo jaral waaw fan yii yépp yéen a ngi gis fukki fan ak juróom ay mag yu nga xam ne bàyyi nañu seen kër bàyyi lépp di sabaru di mbiib te xamuñu ba xam ndax aljanna nga ci wala diit kon bu leen ko jaralee ñoom yéen ñi nga xam ni seen bos wóor na leen ni aljanna ngeen ci mu jaral leen lu ko waaw mu mel ni nag dañu am waxtaan tey maa ko tooñee noonu rek ni campagne électorale ça ne m'intéresse pas parce que bu ma intéressé woon rek ma commencé ko fu ñëpp dugg ma dugg fa te baat bu ñu fa am mën naa am bu ko fa ëpp waaye dama xam ni nag jarul may wër waaw bu baat bi duggee rek baax na waaw waaye nag li ma intéressé mooy nit ku sa responsabilité yaatu ba mat àdduna boo yemee ci réew yàq man sama responsabilité ëpp na Sénégal
ëpp na Sénégal billahi alladi la ilaha illa huwa. kon nag bu ma leen di wax dama leen di wax ci aalam bi ñu bokk. kon nag thème bi tey mooy al islam wal aalam wa nahnu. L'islam, le monde et nous. Mais nous, ñan, nous en tant qu'Africains, mais aussi nous en tant que Sénégalais. ci biir aalam boobu ak biir islam boobu fan lañ ciy trouver sunu bopp. Certes, nous ne sommes pas encore à l'heure du bilan. Mais en ce 20e siècle, notre planète n'a connu que des bouleversements et des affrontements assez tragiques. De 1914 à 1918, de 1939 à 1945, de Hiroshima à Nagasaki, de Dien Bien Phu à Varsovie, de Yalta à Bandung, de Stockholm à Lanzus, du canal de Suez à Jérusalem, de Camp David à Madrid, de Malte à la tempête du désert. De riposte en riposte, chacun se demandait si la guerre froide n'allait pas d'un moment à l'autre dégénérer en un troisième conflit nucléaire. Que dire aussi des autres foyers de tension? La France et l'Algérie, la marche verte au Maroc, l'Indochine et le Vietnam, la Syrie et le Liban, la Palestine et Israël, les bombardements de Tripoli, l'Iran et l'Irak, la Somalie, la Bosnie-Herzégovine et j'en passe. C'est un bilan lourd en pertes humaines. Et les affrontements politico-ethniques ou confessionnels n'ont fait que payer la facture de la guerre à des centaines de millions d'êtres humains, mais pour le compte de qui? Pour le compte de qui? Wa idha al-Falastini su'il bi ayyi dhanbin qutil la yadri. وكذا اللبناني والجزائري والإيراني والعراقي والصومالي والبوسني فاسأل الجميع إذا سئلوا بأي ذنب قتلوا لا يدرون أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. kon nag inna alladina fatanu almuminina walmuminat thumma lam yatubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabu alxariq. حقا هناك اليوم الموعود وحقا هناك شاهد ومشهود. Pour certains, l'après-guerre ne l'a pas été à cause de la guerre froide que se sont livrées les deux superpuissances, les États-Unis d'Amérique et l'Union soviétique. Cela s'est traduit en des conflits armés, des luttes de libération nationale et enfin en des combats qui opposent tous les colonisés d'hier. De notre côté, les bouleversements technologiques soulignent le contraste entre la croissance ultra rapide des pays développés et le retard poignant du tiers-monde qui découvre chaque jour sa misère et sa pauvreté.
Enfin, le 26 juin 1945, c'est la création de l'Organisation des Nations Unies, ONU, et ses différentes composantes, le Conseil de sécurité, le Conseil de tutelle, le Conseil économique et social, la Cour internationale de justice et d'autres institutions spécialisées comme l'OIT, Organisation internationale du travail, en 1944, la FAO, l'Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture, en 1945, l'UNESCO, l'Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture, en 1946, l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, en 1948, la BIRD, Banque internationale pour la construction et le développement, en 1945, qui se trouve aujourd'hui la Banque mondiale, le FMI, le Fonds monétaire international, en 1945, le GATT, Organisation internationale du commerce, en 1947, l'UIT, Union internationale des télécommunications, en 1950, la FFI, Société financière internationale, en 1955, l'OACI, Organisation de l'action civile internationale, en 1957, l'OMCI, Organisation intergouvernementale consultative de la navigation maritime, en 1958, l'AID, Association internationale pour le développement, en 1960, malgré toutes ces institutions internationales et organes des Nations Unies, l'ONU n'a sûrement pas pu répondre à tous les espoirs des peuples. Quelqu'un l'a si bien dit. L'illusion, souvent, a engendré la déception. C'est pour cela d'ailleurs que la crise économique a succédé à la croissance réputée exceptionnelle. Et l'Europe a accusé un retard par rapport aux États-Unis et au Japon. En même temps, plusieurs pays d'Asie du Sud-Est passaient en quelques années du club des pauvres à celui des riches. L'alternance, elle, a joué à plein dans la plupart des États démocratiques. La liberté, finalement, s'est montrée plus solide qu'on ne le croyait. Une vaste remise en cause intellectuelle, culturelle, morale, économique, politique, sociale, dont mai 68 a éclairé le monde en quelques semaines. D'autres nous disent qu'il y a là un renversement des valeurs. Valeurs qui ont fait durer l'humanité et les valeurs qui l'ont fait progresser. Lors d'un colloque organisé en 1968 par l'UNESCO, un des conférenciers a bien voulu nous livrer cette précision, je le cite. La science, à ce jour, nous a procuré, certes, une masse infinie de connaissances, mais sans nous dire comment les utiliser. En vérité, elle a joué les apprentis sorciers. Elle a déchaîné ce génie dangereux qui a pour nom technologie, lequel menace les idées fondamentales que l'homme se fait de son existence. Le malaise, la crise et parfois même la révolte gagnent des groupes importants de la société universitaire, médecins, travailleurs, enseignants et d'autres. Il suffit donc de poser la question pour constater que les valeurs qui font progresser l'humanité ne sont pas les mêmes que celles qui la font durer. Car tout changement indéfini entraîne la destruction, puisqu'il dépasse le développement, l'achèvement. Les valeurs religieuses et spirituelles, si naïves
qu'elle puisse nous paraître à nous, les scientifiques d'aujourd'hui ont prouvé leur aptitude à soutenir la durée de l'humanité. À l'inverse, nous voyons ce qu'apportent à court terme les valeurs scientifiques, mais à long terme. Car promouvoir un brillant court terme, c'est bien, mais pour aller où? Pour aller où? La problématique actuelle du monde réside dans cette bouleversante question. Et malgré l'euphorie excessive, le capitalisme américain de John Kennedy à George Bush souffre d'une éclipse. Le communisme tant célébré de Lénine à Staline, de Khrouchtchev à Brejnev, ce communisme, dis-je, s'est effondré sous le regard déçu de Gorbatchev et de Yeltsin. L'Allemagne et le Japon ont été ébranlés dans leur stratégie industrielle. En Europe de l'Ouest, la crise de l'emploi s'est déroulée sur fond de crise monétaire. L'Afrique, morcelée et déchirée, ne sait toujours pas concilier culture et développement. Un monde donc sans repère. Un monde obscur et divisé. Un monde où les crises se croisent, rendant le présent inquiétant et l'avenir incertain. Un monde secoué économiquement et désaccordé politiquement. Partout, on parle de panne confirmée, de monnaie ébranlée, de chômage aggravé, d'activités désynchronisées. Dans tous les domaines, il y a ce constat. Industriel, industrie, pessimisme. Agriculture, on parle d'agitation. Emploi, on parle de retour en arrière. Commerce, on parle d'excédent. Syndicalisme, on parle de panne de projet. Transport, on parle de perte humaine. Logement, on parle de monopole. Tourisme, on parle de dégradation des mœurs. Communication, on parle d'agression. Et enfin, environnement, on parle de déchets toxiques. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وما كان ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون تكت وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Face à cette situation de crise générale ou généralisée, face à cette situation de crise générale ou généralisée, tous les regards se tournent vers la religion. Sentiment d'espoir pour les uns, ou parfois sentiment de crainte pour les autres. À y réfléchir, nous nous trouvons face à une remise en cause de tous les systèmes qui, dans leur diversité, et malgré leur diversité, n'a pas pu constituer un ensemble cohérent de développement. Raison pour laquelle, depuis une décennie, les jeunes consacrent leur réflexion à la religion. Car pour eux, la politique, au sens noble du terme, ne semble guère faire recette pour assurer leur avenir. Puisque cet avenir, c'est à la jeunesse de l'assumer. Et si la politique paraît nécessaire pour les adultes, elle est souvent perçue pour les jeunes comme un mal nécessaire. Et si encore elle n'est autre chose que l'affaire des hommes au pouvoir, adieu l'espoir des peuples. En Russie,
un général a regardé Staline un jour en murmurant cette phrase: triomphe d'un homme, tragédie d'un peuple. Dans ce contexte, quel sera le rôle de l'islam pour débarrasser le monde de sa misère millénaire? L'islam habite notre avenir, disait Roger Garaudy. Seulement la question qui mérite d'être posée par chaque musulman honnête est celle-ci: qu'est-ce que l'islam a de si dangereux pour avoir un si grand nombre de détracteurs? Mahdi Bazargan disait aux hommes de l'opposition iranienne qui voudraient Mahdi Bazargan disait aux hommes de l'opposition iranienne qui voulaient évacuer l'islam de la scène politique, il disait ceci: la démocratisation ne signifie pas la fin de la République islamique. Car l'islam, même pour les non-musulmans, a toujours joué un rôle tampon pour réduire les excès. Parce que les dirigeants politiques, même s'ils ont des acteurs, ils ne peuvent pas assurer l'essentiel de la gestion des États. Pour l'islam donc, il faut que chacun exprime ses idées. Idées qui jaillissent nombreuses au milieu de toutes les occupations. Toutefois, ces idées réunies dans un vrai laboratoire social seraient ordonnées, classées, synthétisées, et il en sortirait un art de première nécessité dont il n'existe chez nous pas même l'embryon. Il s'agit du facteur humain. Enfin, et pour conclure, je veux saluer la réponse de Sa Majesté Hassan II lors d'une interview accordée à l'hebdomadaire Le Point. La question est voici: êtes-vous optimiste sur la façon dont l'islam peut aborder la modernité? Hassan a répondu: l'islam n'est pas contre la modernité. Mais si vous considérez que la modernité, ce sont les femmes habillées en robe de plastique transparent, ou la possibilité pour les homosexuels de se marier, alors, dans ce cas, oui, l'islam est complètement moyen-âgeux. Fin de citation. Je vous remercie de votre aimable attention. ku jàngul tubaab bi moom xam nga wax jë dafa dul leer, waaye ngeen mbal ma ko tuuti rek. Def nañu discours bi nag tiré nañ ko ak index yi mu àndal, ko ci soxla rek mën nga ko ñaan, ñi yore organisation bi danañ la ko toppatool, donte sax nag amalu leen njariñ, waaye ba tey ngeen garder ko rek ni souvenir la. Ok. Ni taalibe yi woon ca daara ja ñoo doon jàngantu ñoo ko làkk foofu. ñu dellu si ci waxtaan wi nag ci wolof, ngeen may ma nag déglu piir. waaw lii moo jàddu. moo tax may wax ni homme politique yi am na ci ñoo xam ne war nañ ñoo yónnee seen militants yi ñu yaraat leen, ndax kilifa gu war a wax lu defar réew kenn talu laa déglu ndax mbii bëgg sabar, boo compté ca ñooña doo dem. moo tax nañuy yónnee si mustarshidin militants yi ñu yaraat leen. la mu tey ndax benn la. point ñetteel bi mooy adduna bi ñi fi falu lu leen fal ak fu ñu jëm ak ñun
ñeenteelu point bi moo di Afrique ci biir ñaaru yooyu démbam naqari teyam jaxasoo te ëllëgam wóoragul lu mu war a def. juróomeelu point bi nag mooy conclusion bi mooy les élections au Sénégal. maanaam thème bi yépp ba mu jeex Moussa Ngom daf ko résumé lay ndeysaan Moussa Ngom boobu di def rasta bi tey def nii ndeysaan akasa moo résumé thème bi. danga daan tëdd ba guddi jot buur tëggum ndëndëm ni jóg leen fii ku fi fanaan dib jaam waxu ko xëy na feneen la ko jële sax waaye boobu gën a siiw ak rasta ba def ni bët ya ndeysaan lay ndeysaan danga daan tëdd ba guddi jot buur tëggum ndëndëm ni jóg leen fii ku fi fanaan dib jaam tey nag du buur a tëgg ay buur a tëgg ba ca des itam mu ni baax bari bañ bon bari bañ kon baax te bari bañ moo gën du dëgg mu ni mbaax lislaam a ko woote kon ku bon génn nga ca nee na mbon iblis a ko woote kon ku baax génn nga ca la ilaha illallah ko koy xizbullah ala inna xizballahi hum almuflixun ak xizbu shaytan ala inna xizba shaytani hum alxasirun waaw kon nag baax lislaam a ko woote kon ku bon rek génn nga ca mbon iblis a ko woote kon ku baax génn nga ca nee na góor gu baax nee na mbaax ga mu am yaayam a ko liggéey ca kër baayam ba tax du torox du dëgg góor gi baax walaay ndeysaan yaayam a ko liggéey ca kër baayam moo tax du torox kon bañ bëgg du dëgg kon Afrique it baax gi mu baax ba tey arab yi di ko xëccoo tubaab yi di ko xëccoo ba mu jaral leen ñu di ñu coloniser baax gi ñu baax seen mag ñu baax ñi fii ñoo ko liggéeyoon ba tax duñu torox kon nag bañ bëgg mu mel ni nag kon ci résumé boobu rek ñu yëg ni yi xew yépp ci ñaar la jóge mooy bëre bi am diggante mbaax ak mbon inna siraa bayna alxayri wa anaasiri alxayr wa bayna alcharri wa anaasiri alchar siraaun daa'imun wa mustamir ولم يزل صراعا داميا ومريرا خلف وراءه ضحايا كما خلف الخراب والدمار ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين فقديما حكم العقل وقديما حكم الشرع وحديثا يحكم العقل ولا يوجد للشرع قوة التنفيذ ففي زمن قديم كان في العالم
كانت في العالم قوتان تصطرعان وتتنازعان السيادة، إحداهما في الشرق وأخرى في الغرب. وقد تمثل ذلك الصراع بين الفرس والروم، ثم بين المسلمين والفرس من جهة، وبين المسلمين والروم من جهة أخرى. ثم بدا الصراع بين الإسلام والصليبية في عهد صلاح الدين، وأخيرا بين الدولة العثمانية والقوة العسكرية الأوروبية تحت قيادة شارل مارتل. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. لا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وحين وضعت الحرب أوزارها بدا الصراع بثوبه الجديد، يعني العلمانية، وهو فصل الدين عن الدولة، وبنظامه الجديد يعني الديمقراطية. وبين هذا وذاك نظام عالمي جديد لا يبقي ولا يذر. والمسلمون اليوم لا يسعهم أن يفكوا هذه الأغلال بين عشية وضحاها. ثم لا عاصم اليوم إلا من رحم الله. إنها سنة المداولة، وتلك الأيام نداولها بين الناس. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. من بربي بمسا أم ديجنت مباح أك بون، bu fekkoon ni bëre bu ñuy combine rekk la du dëgg. bu doon bëre bu ñuy combine la mën na am du 10, waaye bëre bi nag amul combine. mbon dafa bëgg a daan baax, te baaxit fas yéene du daanu. bëre nag bu ñu demee ba ñay seetaan sonn, kon ñay bëre ba ñoom kenn waxalewu leen. mu mel ni li ciy chance nag mooy bu yàlla xiddi woon. c'est très important. bu yàlla xiddi woon rek, walaw laa difaau llahi nnaas, loolu lay firi. loolu lay firi. yàlla nee na bu ma fi xiddi woon rek la fasadat fil ard. waaye nag maa gën ñooña ci yéen, moo tax du ma xiddi. wallahu du fadlin ala alaalamin. mu mel ni nag ñaara fi ne, xel ak sharia. déglu leen ko bu baax de. xel ak sharia. xel bu doon jaay lamb, waaye sharia nag qualité ba ak envergure ba ak dimension ba mu toll, moo tax bu duggee ci état bu xel di atte fraude lañ koy jàppe, parce que c'est l'opium du peuple. ndax li ma wax dégg ngeen ko la déet. sharia marchandise hors classe la. moo tax ba l'islam di àtte
lépp lewoon na ko waaye bi l'islam atteegul lu dul xelu nit mooy atte léegi sharia léegi fraude la ndax dañ ko jàppe opium du peuple moo tax nag ñaar rekk a ci mën a am benn ñu interdire ko nga jaay ko ci mbedd mi ba nga fay nag taxe bi الضرائب الجمركية يعني والله فوق nga fay taxe bi te mooy li la douane bi wax ni la fokk nga fay ko waaye malheureusement lan mooy taxe bi te bu jëkk ba léegi ñu bari génne nañu fay taxe bi mais ba léegi marchandise bi génnagul waa Badr fay nañu taxe ba ak seen deret waa Uhud fay nañu taxe ba ak seen deret waa Xunayn fay nañ ko seen deret ak ya ca topp ba sangu suuf ña fa ñëw gannaawam ak la xew ca xurubu ridda ci Seydina Abu Bakr ba ñëw ci xarbul qadisiya ci jamono Seydina Umar ak la xew yépp ba ñëw ba ci alxulafaul arbaa jeex la ñëw seen gannaaw ñëw booba ba léegi ñaata tonne ak ñaata mètre cube de sang moom la jullit versé pour dédouaner marchandise bi ñaata ba tey demal Algérie demal Tunisie demal Iran demal Irak demal fu nekk ci alaalamul islami ba Somalie gi demal Bosnie Herzégovine foofa dem ñaata mètre cube de sang la ñu versé pour dédouaner marchandise bi ñaata ñàkkul xëy na am na foo xam ne bu fa yeggee dinañ ko dédouaner jeexagul nag jeexagul dañ koy gëm jeexagul mu mel ni kon nag li tax mu xaw a diis te metti moo di wujjale giñ ci wujjale ci ñaari xeex yooyu penk ak soow moo tax dem nañ ba ku ca boorul woon bokk sax bokk na ca ndax ku bokkul woon ci borom xel waaye buñ la nee penku nga bokk te waa penkoy xeex rek nga jóg taamoo xel ña bokk ci sow donte sharia yitteelu leen waaye comme neewuñu astaghfirullah ña bokk ca penku donte amuñu sharia diine dundalu leen wan nañ leen ni leen penku la rek ñoom ñëpp soobu nañ ca biir xare ba ña bokk soow itam donte ñëpp amuñu xel waaye comme nee nañu leen soow la rek ñëpp dugg nañ ca biir xare ba loolu sonnal nit ñi nañ fi bàyyi penku bàyyi fi soow te dellu ca ka moom penku moom soow walillahi nag al mashriq wal maghrib te kooka kat mooy rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni du dëgg kon ñu dellu ca moom penku bañ ñu fee téye soowu bañ ñu fee téye waaw mu mel ni nag waaw la rasulallahi waxoon
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni koo xam ni wujj wu xolam dul féex ak noon bu pexeem dul jeex rekk la wër xeex ba du sippi aduwun baidun yatahajjamuni aw sadiqun xamimun mallaktahu amri waaye nga delluwaat ca moom rek in lam takun ghadbanan alayya fala ubali koo xam ni nag wujj wu xolam dul féex ak noon bu pexeem dul jeex moo la wër sa nof lay jeex na du dëgg te kat walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum yàlla ko wax yonent bi daajit wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yaruddukum an diinikum in istataau moo tax revanche ci kaw revanche te jamono yonent bi ba léegi l'islam noppaluwul revanche ci kaw revanche ba mu commencé Furs ba jóge Furs mook Ruum ba jóge ca Ruum ñu falsifié ñëwaat ci beneen façon danaa ko expliquer ci lii ñëwaat falsifié ko ci beneen façon mu dellu seeti yeneen revanche amati ba ci la guerre des croisades ba keroog bi général bay dugg tiim bàmmeelu Salahaddin ca Dimashq te naan ko laqad udna ya Salahaddin ni ko démb yow woon waaye tey nag dellu si nañ revanche bangook nga xool ba ci tey l'empire ottoman ak fa ñu jaar ak coalition bi européen yi def pour détruire ko bala ca xew Poitiers ak Charles Martel pour wax la revanche ci kaw revanche mënuloo ci dara mu mel ni nag kon yëf yi dafa soppiku léegi soppiku gi mooy lan moo di bu fekkee ni tëral nañu ngànnaay yi it am na yeneen ngànnaay yu jóg te mooy li ñoo tuddee laïcité ak li ñoo tuddee démocratie waaw parce que lu tax ñu di ko tudd te l'islam luy démocratie rek l'islam mën a ëpp la mu tëral ci démocratie dara tëralu ko moo gën a valable mais lu tax ñu indiwaat baat bi ndeysaan mu mujj rek di kumba am ndey ak kumba amul ndey déglu leen ko bu baax de waaw adduna beeg seen politique ak seen démocratie ak seen laïcité ñooy kumba amul ndey ñooy kumba am ndey kon l'islam nag ndeysaan faf rek nag di kumba amul ndey balaa ndékki ñëpp ndékki ba noppi waaw kañ nag ba kañ mu dee fuy l'islam yeewoo rek tëddaat ndax xaar borom ndékki ba kañ dama leen di laaj bu dee fu l'islam rek yeewoo ñu ni ko borom ndékki yeewoogul mu tëddaat ba kañ geddal ndékki li ku woor bëccëg it bu ngoonee yàlla jox la loo ndogoo waaye day fekk nga gëm ko te it nag lu fa jiwu wa jeexul jógu fa waaye njaw des na xamin de njaw des na xamin dalika bi anna allaha lam yakun mughayiran ni'matan an'amaha ala qawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim ku ne jubbu bala fal boo ko watee ñu fàtte la wat nag gaaw na waaye sëqaat gaawul wala problème bi yépp loolu la
jullit yi xëy nañu ñu nax leen ba ñu wat seen jubbu wat ba gaaw na waaye sëqat bi du gaaw kooku nag na ngeen ci tenir compte rawate nag muy jamono sedd xanaa wuti laafa waaw waxin la rek déglu leen li ci biir rek waaw mu mel ni nag kon deuxième point bi loolu mooy introduction bi deuxième point bi moo di l'islaamu démb ak l'islaamu tey lu tax mu wuute c'est très important ngeen déglu ko xam nga kaana annaasu ummatan waahidatan fa ba'atha allahu an-nabiyyin mubashshirina wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitab bil-haqq liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم بفطر رك أمي كان الناس أمة واحدة moo tax boo koy firi te déggee woo ko noonu rek daanu ba fitra amee kese kaana naasu ummatan waaxida lan mooy fitra xam nga fitra ñu ngi koy firee ci ñun ci tubaab instinct du dëgg ñu man mii daan na ko wax sama morom daan na ko wax mais al fitra firiwul instinct al fitra mu ngi firi le code de la logique mooy yëg logique doomu aadama mooy code bi waaye bañ ko nangootul nag indi xel maanaam fitra mooy li ngay yëg mu jóge ca yàlla dara xajamalu ko mooy waral bu jotee conscience taxaw boo bëggee def mu la bii la borom bi d'accord bii la d'accordul moo tax sharia ba mu ñëwee yàgg na li ci téere yi daa mujj ñëw rek waaye conscience moo jiitu di sharia moo tax ñu ne la nag conscience c'est un conseiller avant l'acte, un juge après l'acte. waaw conscience bu dara xewagul mu nekk sa conseil wattul bii baax na bii baaxul di wax ba keroog ngay tëj def boo defee ba nopp mu laa tey nag nekkatuma conseiller juge la moo tax bari na ku daw dem ca nit ñi ñemewu la wéet fekk conscience ko mayul jàmm waaw mu mel ni nag kon ba ñu demee nag ba bàyyi fitra boobu xel dugg si rek la njaxas am moo tax kaana naasu ummatan waahida ba fitra amee waaye nag ba ñu demee ba nga xam ne nag léegi xel dugg na njaxas am nag moo tax yàlla il fallait fa ba'atha allahu an-nabiyyin mubashirina wa mundirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil-haqq liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi ndax li ñu doon werante ñoom ñiy dunde fitra ak ñiy dunde xel mooy kii ni ko mala dàq ndekki kii ni ko déedéet dàqoo ma ndekki fañ koy xuloo yàlla yónni yonent yi mubashirina pour wan borom fitra yi ni leen ndekki lu neex amul solo ndekki luy rees rekk a baax
même bu saful suukar. c'est très important. nit lekk na lu neex ba noppi wàcc ko. moo tax mubashirina kon wax leen ni leen ndekki lu saf suukar neex amul solo, ndekki lu rees rekk a baax. wa anzala maahumul kitaaba nag mu nekk seen repère, nekk seen lettre de référence bil xaq. moo tax li yàlla tëral gën a jëkk nit lex nit tëralal boppam. moo tax li nit tëralal boppam lu mu ca jël rek allergie la. waaye yàlla nag nee na ba ma leen yónnee ba ñu ñëwit wax ko it am na ñu të baxyam baynahum. nee na mbewte tax na ñu bañ. bàyyi naa leen ca seen yoonu mbew. waaye ña nangu nag dellu ci fitra xam ni dëgg moo leen di jariñ. fa hada allahu alladina amanu lima xtalafu fihi min alxaq bi idnihi. jeex na. loolu tax échec bi l'islam am ci jamono, échec laa wax nag waxuma defet. shattaana ma bayna alfashali wal hazima. wallaay ndeysaan, échec bi mu am ci jamono waxuma defet. ngeen ko jàng bu baax du benn. échec ci stratégie la dellu. defet bi dellu ci bëre bi. l'islam rof na ay galgal mais galgal ba baaxul. mënu la yenu ki muy bëreel. moo tax am na échec ci stratégie waxin la. waaye amagul defet ndax kenn daanagu ko. la ilaha illallah. waxin la. waxin la. bu jullit yi daanoo mel na ni lislaam daanoo na. waaye lislaam daanoogul nag. waaw mu mel ni échec bi nag kon ci stratégie la ko gën a indi mooy ci jamono ñi ruut toolu lislaam yépp jiwu ya ñu téye ci seen loxo du sax ci toolu lislaam. jar na déglu de. ñi ruujal lislaam toolam yépp ci jamono jiwu ya ñu téye ci seen loxo du sax ci toolu lislaam, wala bu fa saxee danañ ko détruire. te jiwu yi ñu téye ci seen loxo mooy ja Cheikh Al Hadj Malick waxoon ñaari deel yi. waaw ad darahim wa darajat. ad darahim wa darajat. Cheikh Al Hadj Malick moo daan wax ni inna aimmatal diin yansawna xaqa al islam ida aqamahum al xad bayna addaalayn ad darahim wa darajat. ñi ruuj tollu l'islam kon te seen loxo lu dul jiwu daraja ak jiwu dërëm newu ca. ma di leen yëgal ni l'islam du joxe daraja. c'est très important. l'islam du joxe daraja, l'islam du joxe. inna al-budur fi ghayri turbatiha la tusmit wa inna al-asmak fi ghayri bihariha wa anhariha la ta'ish. jiwu ku ko def fu mu dul meññe déglul de mën na faa sax waaye du meññ. bis bu ne jël nit jël jiwu ci àll boo xam ni
atmosphère fii ak ya ca des du ko mën a supporter waaye man na génne xob ba def garab waaye meññeent du génn waaw moo tax nag ba ñu demee ba lislaam toolam yiñ ko ruujal yépp jiwu darajaat bu gërëm lañu ko jiwe bu saxee it laata muy meññ yàlla yebal na ëlleeru gumba xam nga ëlleeru gumba gisul xàmmeewul gàncax xàmmeewul tànk lu taxaw ci kanamam dina la bay ñax yépp daanu na ba léegi ñax gu wow faf na lakkaale gu tooy loo ci gis kilifa diine boo daan naw ndax barke ña ñëw gannaawam barke ba nekkatu fa bay ree fa ne am na wala amul ñu néew a ca génn mag moo daan fekk mu toog mu wóor la ni alcharq wal garb mën na leen a boole téye ci loxoom ndax ci pas-pasam ci yàlla barke ba mu ko defal ku ñëw mu régler sa problème tey ña mu fa bàyyi barke ba nekkatu fa bayre baa fa des moo tax ku tey génn ci ñoom nit ñay yuuxoo ko tàcc comme ñoom Moustapha Sy dootul cër ba boo lambee poche rek daj fa téere bu day ni ñay baa nga daj fa ak fas baa nga daj fa ab galan baa saafara bu ñuy raayoo soog a génn moo tax bari na ku ngeen di sow na mu mel nangam fekk xamul dara galan yaa rek galan yaag saafara maa leen ko wax ma ci xam dara ba ngeen gisee ñu naan xale bi dafa réew dama xam lu bari ñoo nekk ñoo xam da ngay defe ni bu ñuy waaj a génn da ngay defe ni wat na ci yàlla xërëm gu jëkk ga teel jaahiliyatal ula moo dellu si ah waaw moo taxit loo ci gis comme léegi ñax gu wow nag faf na lakk gu tooy yatanazaun wa yatabagadun wa yaqtulu baaduhum baada ñax gu wow lakk na gu tooy jàmm amatul mooy képp kuy wooteel diine léegi mënatuloo nelaw ndax fas yéene keneen kay wooteel diine ci sa kanam dootul taxaw moo tax li ñu tuddee guerre froide ñu defee ne xëy na ci diggante américain yeeg union soviétique la rek mais ni mu amee ci biir sëriñ si lëg moo gën a garaaw seen guerre froide moo gën a garaaw il faut dire la vérité moo tax ci